ku mën a santaane tool tey sëñ Touba nañ bàyyi adduna neex nga naan bu sëñ Touba ñëwutoon bu sëñ Touba ñëwutoon maam yi ñëpp a yées amuñu doole ju mën a liggéey amuñu xam-xam seeni xol baaxu sëñ Touba fi dindi loolu te ku yëkkati sa loxo ne sëñ Touba li ma am sama maam sëñ Touba jox ko ma saaga la ñeme naa laa saaga damay xam ne xaj nga sa maam bépp kàccoo ku wax rek ku ñeme rek na def nii ne man li ma am sama maam sëñ Touba doxut ma tudd sa maam ak la mu yor tudd la yow xam ne ñaari xaj ngeen kon fi waggar sëñ Touba ñoom ñi ñu taxaw ci taxawaay bu rëy loolu mooy li ma gëm. waaw déglu nañu vidéo bi Gana Mesra def donte ne même bu fekkente ni kàddu yi xaw na ñaaw sax laa ko mën a tuddee ndagam jéggalu na rek maam lu ci bëree bëri waroon naa war a mën a ñàkk. dégg naa ñi wax ak yeneen message yi nga xamante ne ñii ñoo ngi koy ñaawlu ñii tamit nangu nañ ko comprendre waaye man dama bokk ci ñi nga xam dañ ko nangoo comprendre. yow xoolal Gana ba mu dalee waxtaan ak léegi wóor na Sëñ Tuubaa bëri na ci ñoo xamante ne wax ju ñaaw ji nga xamante ni ñu ngi ko daan wax Sëñ Tuubaa wala wax lu takkook Sëñ Tuubaa Gana setal na foofu ba mu set lépp lu ñu mas a taqate nga xam nga tey lu ndaw lii jaar na kenn ku nekk génn di wax dama cee rafetlu taxawaay bi Sëñ Abdou Samad taxaw Sëñ Abdou Samad bi lii lépp xewee moom li gën a jekk te gën a rafet la def muy jël téléphone am woo Gana mbaa mu woolu ko ba ma xamee ne Gana moo nga bitim vidéo mën na ko defal audio mbaa nga def vidéo wax nangam ak nangam ak nangam. léegi ñi nga xamante ñooy génn di wax ñëpp bu fekkoon def nañ noonu naka lay demee du lu ñuy di gérer ci suñu biir lay doon rek loo xam ne dañ koy waxtaane ndax lu mel nii wala lu nduru li yàgg na fi am dañ koy waxtaane ci suuf rek. dara gënta ñaaw nag koo xamante ne maam ak dundam gépp du ko def ci suñ mën naa ko tuddee ak dundam gépp du ko def ci suñ jowa njumte lu ndaw tax kenn ku nekk génn fi di wax ju ñaaw wala di wax jëmee leneen. man daal doxin bi ma ci am mooy mënoon nañ ko comprendre donte nañ jumte la daal mën na sonn na koo comprendre waaw ma ngi rafetlu kàddu yi fi jot a jaar ndax wax dëgg yàlla kenn ku nekk joxe nga ci sa xalaat te ni mu waxee sax dëgg la Sëñ Tuubaa moo dajale ñëpp bëri na ñoo xam ne bi ñu ñëw ci moom meloon nañ beneen melokaan bëri na ñoo xam ne bi ñu ñëwee tamit jekkoon nañ ba noppi en tout cas li ma wax daal mënees ko dindi waaye tamit donte ne kàddu gi ñagas na amu ci dara loo xam ne nag moom taxkal ba ngi koy ñaanal yàlla na ko sunu borom gërëm ci ab liggéeyam taxkal wax dëgg yàlla am na taxawaay bu yaatu ci yoonu murid ba ngi ñaan tamit képp koo xamante ne kàddu gi dis na ci yow rek bu ko defee nga jéggal ko waaw bu ko defee nga jéggal ko boo ko jéggalee rek mënoon naa bañaat si fii yëpp daal ñu ngi koy ñaanal bu baax wax dëgg yàlla day sunu soppe wax dëgg yàlla ñun moom li ñu ko kenn la Sëñ Tuubaa rek ñu nangu laa kenn tabarkalla ñu ngi jaar ñëpp rek muhammadun fardun yafooxu tasniya wa faaxa jamal wal hadaaya muxniya